merci beaucoup amis fidèles internautes de la SSP TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di am mbégte di jàkkaarloo ak yéen ci li nga xamante ne nii moom mooy actualité politique yi nga xamante ne dañu am à chaque fois l'habitude di ci dalal ay gan yu nga xamante ne nii dañu ñuy indil ay leeral ci li nga xamante ne nii dafay soxal askan wi ndax kat SSP TV nekkeewu fii lu dul di jël information ak fu mu mën a nekk di leen ko livrer di fexe à chaque fois ngeen di am actualité ci ni mu gën a tàngee donc tey ñu am plaisir di dalal ki nga xamante ne nii moom moo di Adama Sarr di ko nga xamante ne mën nañu ne yàggul loolu ci langue politique bi waaye nit la ko nga xamante ne nii bëri na ay ndombal tànk yu nga xamante ne jot na ko yore récemment donc doon ko nga xamante ne aussi actuellement moom mooy candidat officiel bu coalition Yewwi Askan Wi donc defe naa li nekk ci CV bi yëpp bu ñu ko naroon lire dinañ jël 30 minutes baalu ko ëpp waaye donc dinañu lim lu si mel ni aussi wax ni que nit ñi moom aussi c'est un jeune bu nga xamante ne nii moom mooy le président des jeunes géomètres francophones di aussi président bu mouvement Kër Massar Debout defe naa comme ni ma leen ko waxee rek bu ñu naree yaatal dinañu fi yàgg lool dañu koy bàyyi rek mu daal di nuyoo ak sunu internaute Adama ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay bu baax a baax donc di nuyu internautes yi nga xamante ni ñoo ngi suivre SSP TV di leen gërëm ci invitation bi ngeen di invité di nuyu particulièrement population Kër Massar bi yëpp maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci invitation bi ngeen ma invité. alors mi ngi noonu moom mooy Adama Sarr comme ni ma ko waxee léegi di candidat ci coalition bi nga xamante ne nii moom moo di Yewwi Askan Wi donc qu'est-ce que ça fait d'être candidat ci coalition bu toll ni Yewwi Askan Wi à Kër Massar Nord qu'est-ce qui a influencé le choix sur ta personne. waaw loolu lu muy def lu rëy la. mais lu mu rëy man lu ma ko jàppee mooy défi. benn défi bi nga xamante ne si dañ ko war a relever. parce que tamit réew bi dafa toll fi nga xamante ne si. il faut ñu am benn jeunesse engagée. boo xamante ne coono bi nga xamante ne askan bi moom lañ nekkee. ak coono boobu noonu jeunesse engagée bi da ko war a teggi. donc nit ñaa ngi wax ndam di woote di féliciter mais man défi laa ko jàppee. benn challenge bi nga xamante ne dañu war a relever. pour que au moins population Kër Massar. xamante ne fu ñu jëmee ak ñoom. fi nga xamante ne fu gën si ñoom la. bépp métit bi nga xamante ne si ñoom ñoo ngi koy dund. bépp nakar bi nga xamante ne population Kër Massar mu ngi koy dund. ñu dañoo jóg pour teggi loolu noonu seen kaw. alors mi ngi noonu defe naa ni ci politique ak ni muy demee ak xeetu coow yi nga xamante ne ni jot na am récemment bon du Kër Massar kese fépp ci Sénégal fu nga xamante ne ni waroon na am choix boo xamante ne waroon nañu ko def. entre ay partis intérêt war a taxaw ñu war ko négocier naka nga dundee diggante boobu noonu entre coow kii la ñu war a teg kii la ñu war a teg ba tey jii ni ñu tànn la. waaw loolu moom dama ko dundee si ñaari fànn. fànn bu njëkk bi mooy bépp doomu aadama bi nga xamante ne si yaa ngi def politique. da nga am ambition. donc ambition mënuñu ko bañal un homme politique. loolu benn fànn bi la donc ku nekk am nga sañ-sañ ne man bëgg naa nekk dara. mais aussi bu ñu demee ba nga xamante ne si dem nañ fi nga xamante ne fa nañuy tànnee. mooy li ñuy wax la conférence des leaders. foofu la ñuy tànnee ñu déposé woon seen candidature bëri na. parce que parti yi nga xamante ne macha allah ñoo ŋànk. coalition Yewwi Askan Wi. parti yu bëri la car macha allah. et parti yu am doole ci Sénégal la. donc ambition yi bëri woon na mais au finish yàlla def na mën nañ tànn. donc loolu ndogalu yàlla la. ak aussi CV yi nga xamante ne si ak parcours politique yi nga xamante ne dañ ko déposé. auprès de la conférence des leaders. donc choix bi noonu la demee. parce que dañuy xool sa parcours politique. xool sa CV. doog lay tànn. léegi nag bu ñu la tànnee ba pare wax dëgg yàlla dina am ni nga xamante ne dinañ frustré wu. waaw dina leen bañ a neex. loolu yëpp ay combat politique la mais ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. ba nga xamante ni ñu bëri ñi nga xamante ni si génnoon nañ ci coalition bi. dellu si nañ pour ànd ñu liggéey. parce que bu ñu réeree mbir benn affaire. tey jii. Adama Sarr bu amee ndam. du sama jëmm ji moo am ndam. mais coalition Yewwi Askan Wi moo am ndam. et loolu noonu ñu bëri ci coalition bi xam nañ ko. ba tax ñu dellusiwaat pour ñu ànd liggéey ba nga xamante ni si au soir du 23 juin. 23 janvier. excusez-moi au soir du 23 janvier. Yewwi Askan Wi ci commune Kër Massar Nord dina jël ndam bi. d'accord ci sa biir discours le mot ambition dafay revenir à chaque fois. mu mel ni dafa am benn yéene ba nga xamante ne da nga ko am ci Kër Massar bon ci ku la jot a xam tuuti dinañu xam ne suñuy wax dëgg-dëgg doomu Kër Massar moom nga ci ku nga xamante ne nii fii la defee cursus scolaire am
lu bëri ci dundam fii la ko defee aujourd'hui ambition boobu noonu nga am pour Kër Massar lan mooy ambition boobu. waaw xam nga ambition bi li ko waral yow wax nga ko léegi seekal parce que nit koo xamante ne si Kër Massar nga amee entrée en sixième. loolu ba ngay doon tout tànk la. nit koo xamante ne si Kër Massar nga amee BFM. mi CM Kër Massar bi suñu promo ñoo ko ubbi. mooy bu unité 5 bi CM Kër Massar 1. fii nga amee ba tey yàlla def la nga nekk benn autorité administrative. au sein de la direction générale des impôts et des domaines. yàlla may la si sa xam-xamu jàng. ngay tukk fu nekk si àdduna bi. dafa yóbbu sa xam-xam. nit ñi di utiliser expertise pour di développer sax seen i dëkk. donc expertise boobu moo waral tey ñoom ambition pour indi ko fi nga xamante ne mooy Kër Massar. parce que ba dara doonutee dara. Kër Massar la woon. moo tax ñu ne bal bi. dañ koy rendre à Kër Massar. lépp li nga xamante ni mën nañ ko. am nañ ko ci expertise. waa population en tout cas population Kër Massaroise bi. mun kaa jëriñoo bu baax a baax a baax. loolu mooy ambition bu ñu am. donc ci njëriñ loolu moo waraloon depuis bu yàgg nga nekkoon ci mouvement bu tudd Kër Massar Debout doon mouvement boo xamante ne dafa doon yëngu ci wàllu politique ak wàllu social lan moo nekkoon objectif bi ba ngeen di taxawal mouvement boobu. waaw xam nga Kër Massar Debout boo xoolee moo ngi juddu en 2019. donc yàgg na yàggul. Kër Massar Debout bañ ko taxawalee ba léegi bëri na activité yoo xam ne def nañ ko. balaa sax élection locale yi nii di ñëw. li si bokk li si mel ni activité. inondation ba mu ñëwee Kër Massar Debout mooy unique mouvement Kër Massar. boo xamante ne da nga loué Pocolin. mettre à la disposition des populations amul. même mairie bi sax louéwul Pocolin mettre à la disposition des populations de Kër Massar. loolu Kër Massar Debout rek moo ko def. Kër Massar Debout moo nekk mouvement Kër Massar bi nga xamante ne si. moo njëkk a sargal. jigéenu Kër Massar 8 mars. 8 mars. Kër Massar commune bi ñoo ngi ko maanaam ñoo ngi ko créé en 1996. ba Kër Massar Debout juddu. si la ñuy doog a sargal jigéenu Kër Massar 8 mars. bu loolu weesoo Kër Massar Debout organisé na fi ay journées de dépistage gratuit. à ses frais et avec ses maigres moyens. ba mbas bi ñëwee Kër Massar Debout dox na si marché Kër Massar yëpp. distribuer fa ay masques. donc activités yi nga xamante ne Kër Massar Debout def na ko biir Kër Massar. ba dara doonal dara maanaam ba élection yi ñëwagul sax bëri na. tey jii bi ñu ko doon lim fi nañuy fanaan. formé nañ fi ay GIE de femmes yu bëri si Kër Massar yëpp. d'accord waaw donc activités yi macha allah bëri na. donc di wax ne rek Kër Massar Debout dafa yàgg liggéey balaa élection yi di ñëw. Adama Sarr ak ñi nga xamante ne moom la àndal. si mouvement Kër Massar Debout. dañoo yàgg liggéeyal askanu Kër Massar. parce que kat ñun dañoo nekk ay ndaw yi nga xamante ne si lépp li nga xamante ne moom la ñu am. Kër Massar moo ñu ko jox. dëgg la moo tax loolu nga xamante ne moom la ñu am. ñu ne dañ koy delloo Kër Massar. loolu mooy sunu ambition loolu mooy sunu mbébét. pour Kër Massar. d'accord alors bu ñu xoolee bu baax a baax ci sa jaar-jaar dafay am benn mot boo xamante ne dafay bon ça saute à l'œil muy li nga xam ne da nga ko doon muy un géomètre. aujourd'hui en tant que géomètre lan moo war a mën a def ci yow le bon profil pour que nga jiite commune bu Kër Massar Nord. waaw lu weesu Kër Massar sax. je pense que amul benn profil bu gën géomètre topographe pour nekk maire. ak fu mu munti doon ci àdduna bi. parce que boo nee géomètre topographe wax nga urbanisme. boo nee géomètre topographe wax nga foncier. boo nee géomètre topographe wax nga environnement. boo nee géomètre topographe wax nga aménagement du territoire. donc je pense que boo jàngee ba am ay diplômes yi nga xamante ne si domaine boobu. fépp si àdduna bi nañ la fay naw. je pense que amul profil bi nga xamante ne moo gën boobu profil. donc suñu expertise. suñuy compétence yi nga xamante ne am nañ ko si suñu domaine professionnel. wax dëgg yàlla boobu expertise boobu les compétences lañ bëgg a indi. jagleel ko waa population Kër Massar. ko Kër Massar doon commune bi nga xamante ne waxuma Sénégal. mais commune yi gën si Afrique wala commune bi nga xamante ne mooy gën si commune si àdduna bi yëpp. d'accord. alors ci point boobu laay taxaw aujourd'hui bon defe naa ni débat politique bi dafa changé grâce à des jeunes yu nga xamante ne ñu mel ni yow dugg nañ ci tey jii nii la jeunesse ñu ngi xaar tey jii un discours bu rassurant bu jóge ci candidat yi nga xamante ne ñoom ñooy aspirer à être candidat donc tey jii nii soo ma doon résumer rek en 3 points yan problème nga gis que ne ñoom ñooy problème yi gën a récurrent foofu ci commune bu Kër Massar Nord ak yan proposition wala yan solution nga nar a proposer ci problème yooyu noonu. waaw bu ñu ko doon résumer en 3 points. problème yi nga xamante ni Kër Massar am na ko. benn bi nañuy wax insécurité. d'accord parce que kenn réeréewul mil ni Kër Massar.
saa yoo ko tuddee si média yi rek. rey nañu violé nañu. wala mbedd yi lëndëm. en tout cas problème insécurité bi. dafa doon benn problème bi nga xamante ne si. c'est un problème réel. à Kër Massar. bu weesoo problème insécurité boobu. canalisation. oui mooy deuxième point bi. parce que canalisation ñëpp xam nañ Kër Massar depuis 2005. si tey jii moo ngi toll si fukki at ak juróom-benn. 16 ans ñoo ngi dund li nga xamante ne si mooy mbënd mi. li nga xamante ne mooy inondation yi. 16 ans ku si judd woon màgg nga. maanaam ku judd woon si ndox yooyu. tey jii si ndox yooyu nga màgg. si ndox yooyu nga ràññee. mu doon li nga xamante ne jafe-jafe la. mu doon li nga xamante ne coono la. tey jii loolu bokk na suñu projet yi nga xamante ne si bés bu ñu demee ba jël mairie bi bëgg nañ ko saafara. bëgg nañ ko indil saafara. donte sax peut-être suñuy moyen da ko mën. mais ku ne maire xam ni war nga am ay relation war nga am ay dugg-dugg. et relation yooyu noonu ak dugg-dugg yi. au-delà même des frontières sénégalaises. ñun am nañ ko si àdduna bi yëpp. yaakaar nañ ni bés bu ñu jëlee mairie bi. suñuy relation mën nañu permettre en tout cas. ñu indi ay projets yoo xamante ne canalisation bi dinañ ko mën a defar bu baax a baax si Kër Massar. d'accord kon dañuy ñëw tey ci li nga xamante ne nii moom mooy sa candidature ci mairie bu Kër Massar Nord donc li ci gën a ràññee muy nga bokk tey jii nii ci ñi nga xamante ne mairie ya ñuy xëccoo aujourd'hui Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne moom la ñu jàppee ni moom mooy parti wala coalition bi gën a mag ci Sénégal seen candidat ne fa loolu est-ce que tey du nekk une menace. waaw Benno Bokk Yaakaar moom wax dëgg yàlla nelawatuñu wala bu fekkee tamit ñoo ngi nelawuñ ba yàndoor moo tax tentative yi ngay gis yëpp. tey jii bëri si suñu coalition. dëgg la parce que Yewwi Askan Wi moo leen di teree nelaw. mais nag nañ dalal seen xel. xam ne askan bi ñun lañ àndal. te yor réew wala yor ab gox. doonu li nga xamante ne c'est éternel. ku nekk da ngay ñëw temps bi nga fa war a def nga def ko fa jàll sa morom ñëw. donc dafa war am benn alternance démocratique bi nga xamante ne dafa war am si mbir yi. donc parti au pouvoir moom. nelawatuñu yàndooratuñu ndax Yewwi Askan Wi. te incha allah Yewwi Askan bu Kër Massar Nord. au soir du 23 janvier. dina jël ndam li si en tout cas parti bi nga xamante ne si moo nekk au pouvoir mi Benno Bokk Yaakaar. et seen candidat nekk ministre bi nga xamante ne mooy Assome Diatta. ah leer nañu. nañ ne buñ duggee ci joŋante yooyu. wax dëgg neex yàlla ñun nañ koy duma. parce que nag lu ñu xam Kër Massar moom xamu ko. lu ñu xam Kër Massar. xamu ko. ñun ay doomu Kër Massar lañ. moom candidat bi nga xamante ne sii la dañ ñu ko imposer. et loolu nag ñu koy ñaawlu sax. bu baax a baax. parce que lu doy ni Kër Massar mun naa ne mooy commune bi nga xamante ne moo ëpp population ci commune yëpp. en terme de population. donc ngeen baal ma ci kàddu bi. yebaate mënut a weesu. nga jël nit ne demal diriger ma ñii. donc ndax comme si que ni Kër Massar amul ay doom yi nga xamante ne war nañ ko mën a gérer seen bopp. d'accord loolu pour man. yebaate mënu kaa weesu. dafa doon benn nit bi nga xamante ne si nañ ñu ko imposer. te population Kër Massar ñàkkuñu fayda ñàkkuñu fulla. te population Kër Massar ñu am dignité lañu. population Kër Massar ñu am ngor nañu. population Kër Massar ku yaakaar ni mën nga leen jënd. ak xaalis rek yaa ngi nax sa bopp. alors man quand je parle de menace aujourd'hui wax nga ko léegi ci sa biir wax candidat yi peut-être ñi nga war a jàmmaar loolu bëri nañu c'est vrai que aussi ci coalition bu mag nga nekk muy Yewwi Askan Wi mais aujourd'hui quand on est face à un ministre de la République ça du candidat mbedd yi nii ah. waaw xam nga ministre de la République moom. li may wax Kër Massar rek parce que koo xamante ne dañu ko imposer. ñun duñ ko nangu. te lépp li nga xamante ne aussi moo ngi koy def pour guerre. pour corrompre population bi. ñun duñ ko nangu. te ku mu jox xaalis. man dama naan lekkal ba suur. parce que tamit ba nga nekk les ministre. xamoo fu Kër Massar féetee. nga jël alal bi nga xamante ne si mun naa ne sax si population sénégalaise bi la war a dem. nga détourné ko pour di ko neexalee population Kër Massar pour ñu voter la. pour man loolu amul benn éthique. pour man loolu amul benn déontologie. mu doon loo xamante ne dañ koy ñaawlu. et man dama doon kontaan. pour jàkkaarloo koo xamante ne si doomu Kër Massar la. doomu dëkk ku mel ni Moustapha Mbeng wala keneen ki nga xamante ne si Benno Bokk Yaakaar la nekk mais doomu dëkk bi la. mais bu ñëw imposer candidat coûte que coûte comme si Kër Massar amul doom yi nga xamante ne si war nañ mën a diriger seen commune seen bopp. loolu dafa ñaaw et population Kër Massar duñ ko mus a nangu.
kooku moom day leer naññ si nopp nit ñi. population Kër Massar duñu mus a nangu loolu Kër Massar moom wax dëgg yàlla. doomu Kër Massar moo koy jiite. en tout cas bi ma koy déglu moom monsieur le ministre Assome Diatta madame le ministre bokk bi ma koy déglu mi ngi wax ne li mu bëgg du victoire rek waaye victoire à 90%. xam nga kooku li muy wax peut-être am na fu mu ko basé wax jooju mu wax parce que tey jii nee na moom bëggul gagner genre gagner ne ci kanam rek mais dafa bëgg a gagner commune bu Kër Massar Nord à 90%. est-ce que amul fu mu teg wax jooju. waaw xam nga Assome Diatta moom wax dëgg yàlla. ragal a tax mu daw Casamance. non bul wax ne dafa daw quand même. non dafa ragal tapet bu daw la parce que xam na ni Casamance. Ousmane Sonko ngi fa. waaye. xam na ni Casamance. Benoît Sambou benn bokk yaakaar moo ngi fa. xam na ni Casamance Abdoulaye Baldé ngi fa. xam na ni Casamance Doudou Ka moo ngi fa. tapet bu daw la rek. te xaaral ma dem Kër Massar moom ñooy neexi su ma demee jox leen lii am ñoo xam ne nag wax dëgg yàlla di nga leen corrompre parce que àdduna demee noonu am na nit ñoo xam ne di nga leen corrompre ñu jege la mais li may wax population Kër Massar mooy bu kenn lekk alalu Assome Diatta ñëw di la rey ak Assome Diatta te loolu gëm naa ni Kër Massar am nañ fulla boo xamante ni si loolu duñ ko mës a nangu donc Assome Diatta loolu muy wax ni dina am victoire à 90%. Yaakaar naa ni 5% sax des voix du ko am si un ministre. et loolu am na fu ñu ko teg parce que lancé nañ démb sondage. bañ lancé benn sondage démb. si votants yi moom moo jël avant Ndaare. en tant que ministre. sondage boo xamante ne démb lañ ko lancé ak Kër Massar. wax dëgg yàlla moo jël avant Ndaare. te avant Ndaare boobu mu jël si sondage boobu. non loolu incha allahu rabbi élection yi. ragal naa ni dina gën a wàcc jël Ndaare bi. yóbbu ko deuxième rek yow saa yi. waaw ñun tapet duñu jiite parce que fee la dawee dañu waxante dëgg nag. waaw dañuy waxante dëgg parce que waxtaan tamit wax dëgg si la. Assome Diatta mosul xam Kër Massar. waaw Assome Diatta dëkkul Kër Massar. tey jii sax fu mu gënoon jekku pour présenter au-delà de la région de Ziguinchor mooy Thiès. parce que Thiès la gën a miin. mais xam na ni Thiès ténor yi fa nekk amul fitu jàkkaarloog ñoom. xam na ni Ziguinchor moom ténor yi fa nekk. waxuma la fit sax mais xelam. xalaatul taxaw naan day jàkkaarloog ñoom. mu ne Kër Massar daal fële la xaaral ma dem pour fa sama base politique instant bi base politique lay wër te population Kër Massar duñ ko may base politique boobu. d'accord alors ci sa biir wax yaa ngi wax ni yéen a ngi bokk coalition bi ak ñi nga xamante ne comme ni ma wax sànq rek ñi nga xamante ne daanaka bokkoo leen parti comme frustré yi nga xamante ne sànq defe naa wax nga ko ci sa biir wax. aujourd'hui est-ce qu'il y a un consensus avec ces gens parce que tey bu ñu waxee doolewu coalition. c'est pas que dañuy ñëw bokk coalition ñu choisir Adama Sarr ñi ci des dem beru xool nu ñu def Adama Sarr dem ci turu coalition bi mais bu ñu nee tey jii coalition Yewwi Askan Wi on s'attend à ce que ñi nga xamante ne ñoom la ko bokkal moo xam que ce soit ñu bokk ci Pastef que ce soit ñu bokk ci PUR PS. est-ce que ñooñu tey nangu nañu rangé wu ci sa côté. waaw dañuy sant yàlla ba nga xamante ne si tey ba fi may wax ak yow. ñëpp ñi nga xamante ne ñoo bokk ci coalition bi. nangu nañu ñëw ànd ak ñun pour ñu liggéey pour commune Kër Massar Nord. et tout au début lépp li nga xamante ne amoon na si. man mun naa ne peut-être ay nit yi nga xamante ne si c'était des personnes ambitieuses. ku nekk bëggoon a jiite. moo taxoon tamit te loolu tamit sañ-sañ la. parce que képp kii politique wax dëgg yàlla war nga am ambition. ne man maay jiitu. loolu moo fi nekkoon. mais nag bañ demee ba tànn wax dëgg yàlla ñëpp ñëwaat nañu pas pour nekk sama ginnaaw. mais pour ñu àndandoo liggéey. pour gagner mairie Kër Massar Nord. d'accord parce que ndamu Adama Sarr mooy ndamu Yewwi Askan Wi. d'accord alors ci li nga xamante ni ba tey ñu ngi ci muy ñi nga xamante ne ñooñu yaa ngi bokk ak ñoom coalition bi tey donc am na ay coow yu nga xamante ne ni déggoon nañu ko avant ñu choisir candidat bi. aujourd'hui est-ce qu'il y a eu réconciliation wala waxtaan bu nga xamante ne seq nga ko ak nit ñooñu. non moom laa lay wax ni. parce que bu fekkoon coow am na. gas nañ lépp suul. d'accord tey jii nii fi may wax ak yow. li nga xamante ni mooy objectif bi. mooy Yewwi Askan Wi. jël ndam. au soir du 23 janvier 2000. d'accord loolu mooy objectif bi fu mu toll nii. parce que wax naa la ko sànq si njëlbeen. woowuma kenn. pour ñu ñëw nekk sama ginnaaw. dañu toog waxtaan xam ne ndam bi bu amee. ndamu Yewwi Askan Wi la. te Yewwi Askan bi waxuma Kër Massar mais Sénégal yëpp. nañ koy xaar.
donc Kër Massar du si des ginnaaw incha allah. te ñëpp ñi nga xamante ne du ma ne frustré nañ wala mer nañ. ils étaient juste ambitieux. Ce qui est normal des personnes politiques yoo xam ne c'est des personnes qui étaient ambitieuses. Donc c'était normal ñu bëgg a falu. ñu bëgg a jiitu. mais wax dëgg yàlla ba yàlla defee li muy def dogal ni man maa jiitu. ñoom ñëpp nangu noo ñëw ànd ak man pour ñu liggéey. alors c'est pas un peu compliqué est-ce que yaa ngi bàyyi xel ci enjeu yi un tout nouveau commune bu ñu sos. est-ce que c'est pas un peu c'est pas dangereux. non xam nga expérience moom boo ko amee. xëy na pas côté mairie. mais ku nekk cadastre xam ne yàgg naa liggéey ak mairie. waaw ku nekk cadastre xam ne c'est un bras technique. des collectivités territoriales. et yàlla def na man jiite naa ay bureaux du cadastre. pas des bureaux départementaux mais des bureaux régionaux. yoo xamante ne jiite naa ko. yàlla xëy na may na ma chance boobu. chance la rek yàlla aussi may na ma chance génn naa def naa 22 pays. Europe Afrique États-Unis si cadre boobu noonu. parce que boo xoolee kuréel bi nga xamante ne moo ëmb maire francophone yëpp ak maire yi nga xamante ne ñoo nekk si àdduna bi. mi CGLUA. donc jot naa liggéey ak ñoom si lu yàgg. donc am na li nga xamante ne xam naa ko bu baax a baax si collectivité territoriale. et loolu nga xamante ne xam naa ko si collectivité territoriale. moom laa am yéene indi si Kër Massar Nord. donc pour man défi bu mag la. lu ñuy nangu la. mais défi bi nga xamante ne aussi mën nañ ko relever la. d'accord aujourd'hui fi ñuy waxtaan ni par exemple un jeune boo xamante ne nii mi ngi yeewoo ci commune bu Kër Massar Nord. peut-être xam na Adama Sarr peut-être xamu ko peut-être mi ngi dégg turam aujourd'hui mi ngi jàkkaarloo ak yow peut-être ak téléphone am wala sur la télévision tey jii lan nga jàpp ne tey jii moom nga war a teg ci loxo jeune boobu noonu pour que mu jàpp ne yow yaay candidat bi gën. waaw lu tax ñu war a xam ni may candidat bu gën parce que bu si njëkk mooy doomu dëkk bi la. waaw doomu dëkk bi. mooy defar dëkk bi. ki nga xamante ne dëkku si dëkk bi mënul defar dëkk bi. parce que tey jii buñ ko joxee suñu mairie bu demee ba la su ko neexee jël ay bagages am génn dëkk bi dem yoonam. kenn dootu ko gis. qu'on se dise la vérité. buñ jëlee koo xamante ne dëkkul Kër Massar jox ko mairie Kër Massar. mën na ko diriger nu ko neex. parce que bu coow amee wala mu dem ba sës mën na jël ay bagages am dem yoonam. mais koo xamante ni fii la dëkk mënut a génn mënut a daw. loolu benn la. deuxième chose mooy que ni Adama Sarr am na compétence yi nga xamante ni yaakaar na ni bu ñu ko joxee mairie bi. dina ko jëmee fu sori. am na ay relations personnelles yoo xamante ne am na ko fépp si àdduna bi. bés bu ñu ko joxee mairie bi yaakaar naa ni bu ko si dugalee. mairie bi dina si gis boppam. parce que aussi des fois di nga bëgg a def. mais boo nekkul si instance de décision bi doo mun def. et loolu dafa am solo. tey jii mën nga am projet bu mag bu ko indi si mairie bi. bu fekkente ni yow nekkoo fa. ki fa ne mën na la ko tere. te boobaa population bi mooy ñàkk. d'accord donc loolu bokk na si et en même temps aussi jeunesse bi. man lu ma leen bëggoon lancer également. mooy ñu xam ni dëkk bi ci seen loxo lay mujj. comme ni ñu koy waxee la jeunesse est l'avenir de ce pays. donc bu ñu demee bay tànn nañ tànn ki nga xamante ni si wax dëgg yàlla bu ëllëgee du ñu sëgg. nañ tànn ki nga xamante ni si wax dëgg yàlla bu ëllëgee du ñu ruus. nañu tànn ki nga xamante ni ndaw la ni ñoom. loxoom set na dëkk na si dëkk bi te am na ay compétences. d'accord waaw loolu daal bëggoon naa ko lancer bu baax a baax jeunesse Kër Massar waat. alors bu ñu la doon bàyyi ak benn temps peut-être benn deux minutes boo xamante ne dañu lay bàyyi par exemple comme jeune bi ma la wax tey jii nii. nga présenter ko peut-être programme ci intégralité du fi xaj. mais ay points yoo xamante ne tey jeune bi moom bu ko déggee rek. dina accroché wu ci sa vision quoi. ñun suñu programme wax dëgg yàlla defar nañ ko ba pare. xam naa ni ay fan yu néew dinañ ko tas si Kër Massar bi yëpp. mais bëri bi nga xamante ne amaana du fi xaj tey mais dinañ ci wax tuuti. tey jii si programme jeunesse bi nga xamante ne teg nañ ko. bëgg nañ def ay stade synthétique. ay terrain synthétique. yoo xamante ne si koñ-koñ yi nañ koy defaat. parce que dañoo gis ni tey jii suñu ndaw yi bu ñu bëggee dem football ay samedi dimanche nañuy dem ba ay Dakar Sacré-Cœur. wala dem ba ay teeru bi wala ay Magic Land di fa loué ay terrain 30 000 heures. wala 35 000 heures. sonn paas dem sonn paas ñëw. donc mu doonee investissement yoo xamante ne mairie bi attan na ko wéer bi waroon na ko def. mais ñàkk vision moo tax defuñu ko. ñun loolu bëgg nañ ko def. bokk na suñu programme defar benn bibliothèque boo xamante ne. bibliothèque communale lay doon. parce que Kër Massar lu muy réeree amul bibliothèque communale.
bëgg nañ def bibliothèque communale bi nga xamante ne également suñuy étudiants ak suñuy élèves dinañ fay ñëw di yokk seen xam-xam bu baax a baax a baax a baax donc loolu doon loo xam ne day am solo si njàngum xale yi nga xamante ne ñoo nekk si Kër Massar. am na tamit benn programme bi nga xamante ne lan lañ ko mu dem si jàppale xale yi nga xamante ne si seen doole en tout cas seen waajur yi seen doole demeewul noonu ñu leen di jàppale chaque année si programme bi nga xamante ne da leen di jox ay fournitures scolaires donc loolu bokk na suñu programme Kër Massar bépp élève bi nga xamante ne da nga fiy yeewoo sa waajur amul moyen pour jàppale sa jàng maire bi dina si taxaw à 100% de même que aussi élèves yi nga xamante ne si dañu nekk en situation d' handicap donc mu doon ay projets yoo xam ne bind nañ ko ba pare bu loolu weesoo peut-être ñu terminer si li nga xamante ne si day doon benn volet bu am importance mooy dañuy fédérer sport olympique yëpp à Kër Massar parce que sport culture dafa doon li nga xamante ne day doxal société day jëmmal développement et bëgg nañ fédérer sport collectif yëpp di def ay compétition ba nga xamante ne si les athlètes Kër Massarois et les athlètes Kër Massaroises dañu leen dégg fépp si àdduna bi donc loolu ay programme yoo xamante ne bokk na suñu programme yoo xamante ne tegagum nañ ko waaw d' accord en tout cas ci discours bi y a toujours mot bi revenir encore en plus d' être jeune même ci li nga jot a teg comme une partie du programme souvent boo xoolee lépp ci jeunesse bi lay dellu muy sport muy culture muy leneen ak leneen éducation bi waaw dafa mel ni jeunesse dafa am benn importance boo xamante ne yow da nga ko comprendre waaw xam nga tabax moom balaa moo jug tabax fondation bi day baax te jeunesse bi moo nar a tabax réew bi et kon jeunesse boobu noonu bu fekkente ne fondation maanaam tax ba ñu leen tabaxee ba ñu nekkee tout temps baaxut développement doo ko mën a am moo tax ñun suñu programme dañ ko en tout cas jubal si ndaw yooyu ba nga xamante ne dinañ def si ñoom li nga xamante ne si bés bu ñu màggee également dinañ participer si développement commune moo tax ñu rey suñu tànk suñu programme def tout ba accès lu si gën a bëri si ndaw ñi alors pour terminer bu fekkee am nga message boo xamante ne nii bëgg nga ko lancer à l'endroit de toute la population de Kër Massar Nord lan lay doon. waaw message bu njëkk bi mooy ñu wooteel coalition Yewwi Askan Wi. coalition bu mag bi nga xamante ne si ay nit yu am valeur nga fa nekk. coalition bi nga xamante ne si ku mel ni Khalifa Ababacar Sall moo ngi foofu. ku mel ni Aïda Mbodj Linguère boobu nga xamante ne kenn dootu ko nettali Sénégal moo ngi foofu. ku mel ni Ousmane Sonko moo ngi foofu. ku mel ni sëñ Moustapha Sy Pur moo ngi foofu. ku mel ni docteur Cheikh Tidiane Dièye moo ngi foofu. ku mel ni Babacar Diop moo ngi foofu. ku mel ni Déthié Fall moo ngi foofu bëri na. leader yi moom wax dëgg yàlla bëri nañ car macha allah. et nañu am programme bi nga xamante ne si pour waa Kër Massar la. di leen di wax ni Yewwi Askan Wi mu ngi leen di tàllal loxoom. Yewwi Askan Wi Kër Massar noonu. parce que équipe bi nga xamante ne moo nekk si coalition bi dafa doon équipe bi nga xamante ne ñëpp mun naa ne ay jeunes lañu. même bu fekkee dañuy am na benn conseil de sage. bu si am mais la majorité ay jeunes lañu. ay jeunes yoo xamante ne seen loxo set na. ay jeunes yoo xamante ne wax dëgg yàlla yaakaaruñu politique pour dund. dañoo am seen liggéey ba pare ñëw jàpp si. donc bëgg a defal Kër Massar moo leen tax a dugg si politique. loolu tax nag ñuy woo waa Kër Massar yëpp le 23 janvier incha allah. ñu wooteel liste Yewwi Askan Wi pour Kër Massar mun a changer xar kanamam. d'accord alors ñu ngi lay remercier en tout cas bu baax a baax Adama Sarr ñu jëm ci li nga xamante ne ni moom moo di élection yi donc xam naa ne am naa info boo xam ne xëy na su ma ko waxee du la neex quoi parce que gars yi grève mburu bi gars yi prolongé waat nañ ko à 62 heures. xam naa su ma la ko waxoon si début d'émission bi mun naa am doo sawar quoi moo tax ma ne naa mais xam nga loolu nag wax dëgg yàlla ku ñu jox ministre du commerce. lépp di yokk nga ne da nga ñëw Kër Massar yi. bu soxla mais ministre du commerce moo yokk. mais bu mu nekk sa moo liggéey. bul jàmmaloo ak Modou lu ñëw nga. waaw xam nga quand même. mais dañuy waxante dëgg. tey jii boo xoolee diwlin yokku na. ceeb yokku na. suukar yokku na. lépp li nga xamante ne si dafay dem si panier ménager bi dafa yokk. et loolu noonu yëpp tële. ki nga xamante ne moo géré ministère du commerce. ministère du commerce excusez-moi. tële moo tax. Sénégal di dund métit yooyu. donc ñun bu ñu juumee ba jox suñu commune tamit métit yooyu nañuy dundaat. d'accord waaw. alors ñu ngi am en tout cas mbégte bu baax a baax j'espère que amul point boo xamante ne nii bëggoon nga ko yaatal te laaju moo la ko tey. waaw xanaa di woo ndaw ñi. di leen wax ni politique. dafa war a doon mission bi nga xamante ne pour defar la. et
pas une mission bi nga xamante ne pour defaru la. donc di lancer un appel à toute la jeunesse Kër Massaroise. nañu engagé wu xam li ñu bëgg. xam tamit ni élection yi élection yi nga xamante ne dafa war a jàll ci jàmm. jàll ci salaam. jàll ci jàmm jàll ci salaam. et ñu xam ni luy weesu la. et que bu weesoo aussi dañuy continuer di dund. mu doon benn tànn bi nga xamante ne également bu ñu ko xasee def. dañ toogaat ay ati at pour defaat ko. donc ñu bañ leen jënd daal ba nga xamante ne si dañuy tànn li nga xamante ne dañ toog ay ati at di ko rëcc waaw. loolu daal bëggoon naa ko lancer bu baax a baax à la jeunesse Kër Massaroise. en tout cas à la population Kër Massaroise en général. waaw d'accord merci beaucoup en tout cas ñu ngi am mbégte bu baax a baax dalaloon tey fii ci SSP TV en tout cas comme ni ñu leen ko waxee à chaque fois dinañu leen indil li nga xamante ne nii actualité la mbaa info fu mu mën a nekk di dalal ñi nga xamante ne tey rawatina ñoom ñi nga xam ne ay candidats lañu ci élection yi ñu jëm di leen may aussi opportunité ñu mën a wax ak ñi nga xamante ne nii ñoom la ñu daggaan seen ay voix donc nii lay demee di leen jox rendez-vous très prochainement ak beneen invité ci SSP TV merci beaucoup.